sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal wajjahtu kulliya bihamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sakur wajjahtu kulliya bihamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sakur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما شلالي إلى الجنات باح توسعت وكلي ومالي زان حام مسسس mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo jox ko ndox bëgg mu ñaanal soxnaam su tawatoon sëriñ bi ñaanal ko mu dem dikkaat ne ko faatu na kër ga sax daa mel ni luy bëgg a gent ngir faatu bu bari sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ne ko kër googee ak kër gi ak kër yépp ay gent siiw na kon ñaan bu nangu du caagee ne mooy nga am la nga doon ñaan déedéet lan mooy ñaan gu nangu ñaan gu nangu mooy nga am li gën ci yow ci waxtu wa mu gëne ci yow gis nga taalibe bi muy dikk ci Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu daa bëggoon soxnaam si wéraat te dund te fekk na li gën ci moom mooy faatu gis naa ci mbindum Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu fu muy xamle ne du sàkku ci boroomam subhaanahu wa taala lu dul la mu ko tànnal du sàkkul kenn itam ci boroomam lu dul la mu ko tànnal loolu nag li ko waral mooy tànnuk yàlla subhaanahu wa taala ku nu ko leeraloon ba nga xam ko duutoo sàkku lenn lu dul moom wallaahu aalam am na kilifa séeréer gu masa jébbulu ci Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu mu laaj ko noo tudd mu ne ko Daawuda Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu ne ko ndanga am doom ju tudd Suleymaan su ma nee dox du la fekk jamono siiw na wallaahu aalam مسرة اليوم كفاء سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أنزل بشارات لسوء منا مدى لكل محسن ومحسنة على بشارات نورا مسحسنا sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal